waa Aïcha man dama bëggoon a jàpp nga ba pare. waa jàpp naa ba pare danga bëggoon jàpp. jàpp nga ba pare ba wax nga ñaan bi nga xamante ne nii boo jàppee ba pare moom ngay wax. déedéet Yaasin boobu ban ñaan la. waa ñaan bi nga xamante ne nii boo jàppee ba pare moom ngay wax mooy ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. jërëjëf waay mag sama après nga jàngal ma ñaan boobu. mbokku jullit yi saa bu ngeen jàppatee ba pare dee leen wax ñaan bii nga xamante ne nii suñu yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal. ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. loolu di tekki amul benn buur bu ñu war a jaamu kudul yàlla. maa ngi seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni. yal na ma yàlla boole ci aji tuub ñi te yàlla boole ma ci ñi nga xamante ne ni ñoo laab. waa kay mbokk jullit yi lii leen indiloon ci ñaanu tey jii jërë ngeen jëf.